dal len ak jam ci sunu njariñ tv fekkene gan nga ci sen bi ñu lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi lool moy tax vidéo bu ñu duggal nga mën ko am ci sasi jeer ngeen jëf kon alquran waxna wané né moy ahsanal hadith ku tuddu ahsanal hadith sa xel day daj lahul hadith alquran dafa nek ci dayo toftale bu tuddé deug rek tuddu tiaxan bu tuddé texé rek tuddu texé hadi bu tuddé mbugal rek tuddu manam xewal la banexal la defal la jamm motax bi mu tuddé ahsanal hadith muy alquran mu andi nak lahul hadith nak moy tiaxan yudul alquran ak lu alquran meñ lepp lu alquran meñut ak ku alquran meñut lol rek moy lahul hadith alquran nak mo meñni sunna sunna ñew meñni téré yi ñi jangé ci xam xam fiqh ak yeneen yi ci aju alquran mo meñni yonentu yalla muhammad miñ ko waccé ndax ki sifala ki khalqula waye timit yonentu bi lam doon jangalé ñeko gëmon diko pratiquer timit mbax meñni len ci lañ ko doon royé su ko défé kon nak ku taqo ak ahsanal hadith mu yobbu la ci wa ulaikahumul muflihuna ku fi bayyi nak ahsanal hadith dem top lahul hadith su boba nak yow yaangi mujj farak shaytané bo ca nekké ba dé deug deug dal bu la yalla dimbalé wut da nga am problème yalla musul mu ci lahul hadith nak lu yaatu la lahul hadith moy aya bi nga xamné mo haramal musique ci alquran buñ la ko laaji ci suratul luqman manam la nek moy aya bi mu bëgg jang liko taxa wacc nak mom aya bi moy bi yalla wacce alquran ci yonentou bi mu koy jang diko jangale muy ahsanal hadith ñu bare bare di gem alquran di toj sen xol yi daana def yonentou bi buy julli je sax buy julli guddi mushriku ne dañ daan daw ñew di ñeuk lanté place bu baax ngir deglu alquran ji kenn ko ne bu lendebe nga gis sa morom ne ko lo fi wut mu ne yow timi lo fi wut ta bofa sax demagu yalla waye alquran ju neex ji mo len xecc ba lolo mo len yobbu ñu bari tuup ci lol nak naqari ben way bu bon bu ñu tuddé Nadir ibn Harith mom qaritu wa quraysh yu la ci la dem sham dem tukki fa ba mu démé mu jënd fa ñaari musique sé jox len lu ñuy way lo xamné temu actualité lay doon ci makka né len way len li yonentou bi li muy wax lu xewi la ay aadak samudak ni ñu yag ñoo nga xamné ñun suñu mam yi sax féké wuñ ko kon kay len ngeen wax yeen way ci li xew su ko défé bañ koy way nak xalé yu ñu yarul ji mag ñu jëmut fenn ni jigen ñu amul kilifa yi ñepp daw top leen di deglu ji musique boba bañu mujjii wan gannaaw ahsanal hadith mujj ñom timit jafandiku ci lahwal hadith bañ nekké ci lool na yalla na ñoo ñaa perte nañ te fu muy jëm ak ñom dana la ko wax lool dana ci yeksi kon aya ji ci may bëgg firi moy aya bi nga xamne moy haramal musique ci alquran motax kër ba aya ji wacce ibnu mas'ud ben way laaj ko ko ne ko ma maxna lahwal hadith mu ne ko mang lay watal ne moy musique mang lay watal ne moy musique wax ko ko mu ñetti yoon kon loolu la ci ibnu mas'ud wax mu ne ko man mi wax la ko timit mako deg ci yonentou bi mu wax ko ibnu abbas timit nangul ne lahul hadith moy musique waye bo deme tay ci ñeneen ñi ibnu musayyib ak manam abu sa'id manam ak ñeneen ci borom xam xam ñoom dañu wax ne gën na yaatu musique lepp luy soxla ho nit ke walis jaamu yalla ci xéeti forak lola duguna ci manam lahul hadith bo demé ci samakh shariyu mom timit non la ko gëmé ibnu abdul bari mom timit non la ko waxé wax na né manam gën na yaatu lola motax kon buñ ko jàngé nga xamné lola duguna ci ba aya ji nak limuy gatt dafa wax ci haram ak musique ba muy daané timit mu daané ci haram ak deglu musique bi musique haramé rek ci la deglu musique manam haram yonentou bi nak dafa wax né dox nañ ma alquran ak lu tolok mom moy lu ñew diko gëna firi suma la firile aya ji ci wax wi dana la wax timit li ci yonentou bi wax manam ci ay ahadith nga xam taxaway bu ne nam ci taxawé motax mo ne wa minan nasi amna ci lenn ci nit ñi man ko xamne yastari dana wate lahwal hadith fohum tiaxan muy musique be sabar yek lambu jek lepp duguna ci fohum tiaxan lutax ñi def ko mo ne lu yuddi la ngir nañu sanké an sabilillah walis yonu yalla wi lutax ñukoy def mu ne bi ghayri ilmin ci lu duhut xam ak loola lam leen jural waye lu bon lañuy def buñ xamoo lam leen jural kon ñi bayiko wayatakhidha ñi japp ayay alquran yi husuwan muy luñu yejji diko foyé leg ñukoy way
diko misik nit ñay fecc leg leg ñikoy jël bind koy safara diko touro ci lambuja leg leg mu nek luñuy tassaré ci kamil ñi ji ci deug ñi diko foyé leg leg timin ñi foyé nit ku baax ko xamne jëmi alquran ji dox la nga diko way ñi nga diko fecc lool lepp foyé alquran la nasa yo foyé nitu alquran ak foyé ga alquran motax mu ne way taxida ñi japp ay yoya husuwan muy luñu yeji ulaika yoya gay melokano ñaari melokan yi ta moy sax ci musique bi bolé kok di foxé niti diiné yi di foxé nitu alquran ak di foxé jëmi alquran lahum dalna sen kaw azabun mbugal muhin may borom ak doxadal giñ doxadal alquran motax yalla mbugal len mbugalam doxadi ñi melni nak wisa tulandem jangefna alay ci mom ayatna suñ ay walla mu deddu mustakbiran mbir mu muy ajireelu duko nango sax deglu ka an lam yasmaaha ba melni degut ko manam ka an fi uznahi ba melni dafa nek ci ñaari nopam ya waqaran ak tekh waqaran ak dis mu tak kaska wak man bi di jaayu ta xamoo lan mo koy ciodjal ba tax muy jaayu degatu dara ku melni yalla neena fa bashirhu nang ko begal waye tahakkum la ci balaqa ndax begal ci luy begle waye dafa bëgg wax ne rek solo ko bi azabin ci mbugal alimin may borom ak metital de yalla na yalla musal nuti kon aya jangok waxna ak musicien yi ak haram ga ganaw bi aya ji waxe yonentou bi waxna yonentou bi neena yalla dafa ma yonni lutax ma nek di jëmi njub ak jëmi yermande waye mu digal ma ne na fi jele musique efancé ko fi ci digante rite yoyak xawma manam guitar yak jumtu ka yoyé yep mu ne dafa ma yonni pour ma jele ko fi motax mu ne inna allaha ba'athani hudan wa rahmatan wa amarani bi mahwil ma'asifi wal mazamiri wa amril jahiliyati ba hadith ba jeex lolu wal awtari wa amril jahiliya koku hadith la bo xamne hadith bu werr la yonentou bi ne yalla yonni na ma may jëmi njub ak yermande waye digal na ma ne dal na fi musique jeex lo ci man ci wax def ko lo ci man ci jëf manam nga def ko benen bi mu ne tamit bu'istu li kasril mazamiri wa qatlil khanasiri mune yalla yoni nama pour ma dam moñote jumtu kay ñi misige yeb ak lepp luy mbamku ñi ray ko jele ko fi ndax julit wuru ko lek kon gis nga dafa mbengale misige manam mbamku ngir manam bon nga benen bi nak wax ca kay misik lum ca wax mune ma min rajulin yarfa'u sawtahu bil ghina'i illa ba'athalahu lahu shaytanayn ahaduhuma ala hadha al mankib wal akharu ala hadha al mankib mune amul kenn ku yëkëti sa kaddu di way ne ya ngay musique luddul ba yalla bol na la ñaari shaytan ni accompagner la benn bi mi ngi ci mbagam nday jor benn bi nek ci mbagam chamoy ñom ñaar duñ dañ dila ciodjal ba nga dila door ci sen mbag yoya ba nga mujji manam fek ba ngay noppé motax gaayé musique ñay ciad ciad and nu sen sago ndeke yëngatu goga ya malaaka yi ñole am lu ñu def ak ñom motax mu ne fala yazalani yadribanihi hatta yaskuta yadribanihi bi arjulihima hatta yaskuta koku yonentou bi wax nako bo demé hadith nga fek ci musnad bu imam ahmad bo demé dang ko fekk ci mu'jamul kabir bu imam tabarani kon manam hadith la bo xamné bu werr la kon yi lenn la ci ay ahadith yu tektale musique ci kakoy def mu dess nak ci kakoy deglu ibrahim an-naqai da fay wax né deglu musique da fay jëmbat ak nafiq ci xol mu re deglu musique da fay wowal xol bokoy deglu bu yagge day dem ba sa xol bi wax dutul mëna capté ti leer motax yonentou bi daan wax né téré nañ ma deglu ñaari kaddu yu bon yu ñaaw ñu ne ko ban ak ban mu ne kaddu musique ak kaddu kuy joy ci deej di yoxu de nan torox na fuma jëm motax mu ne nuhitu an sawtayn ahmaqayn fajirayn sawtun 'inda nahmatin wa sawtun 'inda musibatin koku sayyidina muhammad mako sallallahu alayhi wasallam benen hadith mu ne ku jël sa nopp yi fessal ko deglu musique bu yawmal qiyamé do deglu kaddu ruhaniyuna ya man mala masami'ahu min ghina'in lam yu'zan lahu an yasma'a sawta ruhaniyin malaakai laj ko ne ko sahabaay laj ko ne ko ma sawtu ruhaniyin mune qurra wa ahli aljanna ñi nga xamé tay ñoo jang kati alquran yi di jang ëlëk ci bir aljanna ci malaakai ak ruhaniyun yi kuy deglu musique ba dé tubu loko ba yowal qiyamah do deglu sen kaddu do ko deglu nak ñaar lañ ci mëna déggé ben nga ñaaka duggu wala bo duggé timit yow sonorisation bañu deglu fofu yow du yex ci yow kon ñaar yi rek manam lañ ko mëna déggé motax nafiq mi nga xamne manam moy serigne malik bo jang ci muwatta da nga deg ñu jele nañ ci malik mu jele ci nafiq jele ci ibnu umar jele ci umar ibn khattab jele ci sayyiduna muhammad nafiq momu neena man dama anduna sama serigne muy ibnu umar doomi umar ibn khattab la
ñi gis ben way bu yoré mbib yoyu diko wal di musique nafi' jël ñaari nopam ya dugal ñaari lox baramam yi dugal ko ci bir nop ya sak ko di dox di wa jadd yoon wa nak continuer di dox né ndax yang koy dégg nafi' muné ko mang koy dégg mu té baramé ke nop ya rek dema dem ba ci kanam muné ko yang koy dégg muné ko déggatumako mu doora dindi ñaari baramé ke nop ya muné ko ni la gissone yoonentou bi daan def mu déggono kon yoonentou bu ñewon fi xom nu muy def xamné fo tollu musique bi la ci nek yépp dafa aju dafa bari su ko defé kon yi yenn la ci ay ahadith ci koy takalé mu dess nak borom xam xam yi ci seen déggine ñi xaj ko ñu né musique leppam haramut way leppam timit daganut ko xamné da fay way nek goor ngir dakk wétay ta la muy way mi ngi nek luy soñ ni ñi gëna goor goorlu bëgg seen réew bëggante ñom ke seen bop nango liggéey jëmbat jambu ci réew mi ak ci aduna bi way lu mel nona ta fekk dang ko def ngir dakk wétay dara nekut ci yonentou bi bu daan xaré ji wala mu daan dem di umra ji ay soxnam amna ben jambu ñan tudé anjeesatu mo daan jël gëlem nga diko wom ma di len wayal fekk na way yoy luñ ci djublu dakk wétay ci seen tukki mi ngir lola dara nekut ci ñaarël bi moy way fekk na manam bi ngay way yi ngay way dafa nek way yo xamné dafa nek luy xirtal nit ñi ci ñu am jom bëgg liggéey fonku seen réew nga def ko muy message jangalé fekk na nak kenn fecciut amul ben timit luñ ko boole ci ay jumtukaay ci walu teug yeek fecci yoya koko timit dara nekkut ci way fekki koy def timit nek na goor benen bi timit way di tertu gan go fonku jël tabala yu mag diko door wala gan gu tedd gu tok ngay ñi way fekk ñakoy def ay jaam lañu boole ko di fecci koko dara neewu ci mo dalon yoonentu mu ñu madinatul munawara wa bani najjar dañu jël seen jaamé di seen jébéré ñukoy tertu jël seen tabala ya diko door fofu la tabala baye ko gaay di fecc ba yoonentou bi dugusi abubakar nak gis ne fecc mi ak yoonentou bi da rafetut mu ñew de len baye len seen fecc mi ki sayyiduna muhammad la yoonentou bi ne ko baye len ndax yehoud yi xamne suñ diina ji duhul diina ju yaatu la duhul diina gi ñew ngir teunk nit waye dafa ñew ngir tinki nit motax mu ne ko da'ahunna hatta ta'lamal yahudu anna diinana fasihun mu ne ko abubakar baye len ni ngay téré baye len seen teug yi ñi teug tabala yi baye len fecc mi ñi fecc manam ngir yahoud yi xamne ñun suñu diina ji diina ju yaatu la ñoo nga nak baba ay jaam lañu xon ñoko doon def motax ñu daan wax ne nahnu jawarun min bani najari ya habadha muhammadun min jari loolu lañ doon way and ak di fecc yoonentu bi waxu len dara ñaarel bi timit way ci walu ciet jaam yey fecc loolu timit dara neewu ci waxuma jaam bo meena jaay nak lay wax legi nak kenn ko dañu may sa jaam rek manam fecc ak yeneen ni ci aju ñoko ci yokku su ko defee loola ci ciet dara nekkut ci motax kérok yonentou bi muy tak sayyidatuna khadija tu jëlon na ay jaamam nafisato dasisa ñi ñew di fecc ba ci kanam yonentou bi ñi fecc yonentou bi na dara neewu ci legi nak fecc moma sax bo deme ci mam alhadji mali mi ngi koy nekkal ci khilas ne imaaha amarat bir raqs min tarabin fama laha ya laha fi dhaaka min ithami mune kérok ba yonentou bi di tak khadijatu ciet ga jébéri khadijatu do nañ way te yonentou bi fekke nak way waxu len ci dara kon fecc mo xamne walu wala ay jaama koy def yoyu dara neeku ci kon fecc bu ñeuk ba ko manam kuñ mom rek moko daan def lool mo amone bu ñeuk ba waye legi nak ku ne fecc legi nak goor ñi sax ño daq fecc jigen ñi ndax bu ñeuk ba dañ daan wax ne jigen ñi fecc waye legi nak dañu tollu jamono jo xamne goor ñi may leen jigen ñi fecc fofu lañ tollu wa fokk goor ñi gi xaw genn geew bi tuti ba mu yaatu jigen ñi doora mëna fecc kon bu jamono yegge fofu fu ñu jëm ta fecc mom manki rek ni waxane man raqasa naqasa ku fecc rek wañeeku nga wañeeku pire moy fecc mo waral sax bi ngay fecc doom adama yalla da ko yewé bumbu ñu tuddé xel ba taxna ñi koy tuddé aqlu lughatan moy tekki alhablu moy bum ji la yew ba do def lu defu do wax lu defu bum goga nak bu yewé ko rek borom wañeeku na motax waji ba muy fecc bum nga yewon xel mo fecce ko motax muy fecc motax jamono jël boko nuyo dula deg soko waxta soko waxé dula deg ma nga ci fecc ma rek ndax xel ma bum nga mo fecc su ko defé kon yi dafa daganu benen bi moy deglu misigu samaa'u diko deglu muy toyal sa xol mutasawifuna ñoko xam loola dara nekkut ci manam way yo xamé day toyal sa xol di la gëna jëbele ci yalla ba gisatu lo dara luddul loola dara nekk ci yoonentu bi lañ ko ñëkka defal yoonentu bi dafa mësa tok jibril ñew nako sa borom neena ñu ñak ci sa xéedu ñoy dug ñoy ñëkka dug aljana buñ duggé bañ tek ci juroomi téméri at ci lay patron yi doora dug yoonentu bi contane comme ñepp dañ dug rek baxna
neexna deg nak xam nga tay ki wacc ay aéroport yoré sag amé am ben sag bu yoré ci loxom rek la amé wacc koka mom du xaar manam né damay xaar tafi be sama bagage yi day genn rek dem waye ki ñew ñu nan ko sa bagage bi vol be mo koy indi dana dem ak dem man na ci nek diko top ren ba dewen ki nga xamé timi dafa wacc voyager won wacce ay conteneur ci port bi koku man na ci top ay wèr wala mu top ci ay at di top lola bagage yi ñew nam dem waye ki ñew rek mom kenn rek amul ben bagage koku du am dara lu muy def patron yi nak dañ leen wara de douane fu ngeen jëlé fu ngeen duggal lool nak day jël ab distance bu xawa yag motax Sulayman mi limuy bax bax moy mu jëd dugg aljana ci yonentu yi yonentu bi ko wax yonentu yi dañ dugg aljana bañ tek ci juroomi téméré hat Sulayman doora dugg waye nak comme ñep dañ dugg rek yonentu bi contane nak bam waxé lola mu né hal fiikum man yunshid hal fiikum man yunshidu ndax amul ci yeen kuñu mëna bëggal wayal ñu ben way bu ñu tuddé badawi yu ne ko hakkay man kay man na leena bëggal ci la def wayam wu siwo wu ne qad la sa'at hayatul hawa kabidi fala tabibun lahu wala raqi ila al habib alladhi sughiftu bihi fa indahu ruqyati wa tiryaqi bam waxé li yonentu bi bëgg kontane ba muawiya fek ko fa ne ko yen ni ngeen bege ba gaayu bari ni ngey jaayu fi luko waral yonentou bi ne ko laysa bi karimin man lam yahtaza bi dhikri al habib mu ne ko bokul ku bax deug buñ tuddé ab soppen dafa wara bekk motax na gaay yeb de kero yonentou bi dafa bekk ba lambayam gim lambay won da ko mu gijeel maye ko ñi xotti ko ñenti xaj ñenti téméré xaj kenn ku nek barké lo ca ngir manam way wi waji way ak deug ko jibril manam begal motax samaa'u ya hasan al bisri neena dagana dara nekut ci laaj nañ ko ma'ruf al kharqi imam junayd ñoo ñep ñu dara nekut ci laaj nañ ko imam malik mu ne borom xam xam yama jitu won yeb ñoo borom xam xam lañ tekene weddi gut ko ci kon mënuma ko haramal cheikh na tidiane ku ko beggon la da nga gis sax bo dama ngi tere bu ñu tuddi al adwa da lay wax cheikh tidiane wa samaa dana tok gaay diko wayal naan inna samaa la muqlatun insanuha fi jabiri jabara al qulub bi qawsihi fa'jab li qawsi jabiri kon yoy manam bokut ci waye ndal suma don teunk dal musique bi xew legi mo xam ci suñu rew mi la wala mo xew ci ji jamono ñaara koy def goor ñi ak jigen ñi mom ben daganu ci jigen go xamne bala nga dem na ya ngay musique da nga ganjaru takkayu ba peinture sa xarxaram leg leg sax mu yobbu la nga luyé ji or wala nga ab ko tak lepp jëmmi tak loola di genn rek haram na alquran ko wax wala tabarashna tabarujal jahiliyati alula mu jëmmi genn rek haram na ñaarel bi nga genné taxaw ci digg manam nit ñi wër la ak foko mëna défé ñepp di la xol loola rek timit haram na nga doora nak yëkëti sa kaddu gëna ya ngay way koka lu haram la ndax jullé gëna for ta yalla bimu la koy sant dafa né sa baat bi awra la demal nga wax nank timis ak jéhék yépp yow jigen gi waxal nank yow nak ñu wax loola ci julli nank bul wax nga yëkëti sa kaddu né ya ngay way nit ñi wër la loola man ta dagan ba yowul qiyam benen bi ki tagu timit goor ñak jigen nga jaxaso di fecci lu nekk di ca juddo loola timit dafa haram kon bo doon jël ci walu jigen ñi dal manam mëno ci setti lu ki lepp dafa haram goor ñi timit ñi lay way ñi say way lu ci bari lañuy sol comportement bañuy amé message bañuy joxé ak loola la muy juru ci ñuy fecci ak la cey yaqku ci ay xalé loolu kenn xamul ni mu toll kon leg leg nak dara bari ñi min ko diko dundu diko xol ba kenn kon day fone li dara neeku ci waye dal borom xam xam liñ wax moy yoyu ma setti ci lolou lañ ci guéné yi ci dess yépp manam dafa haram yi ci dess nak kenn ku ne xam nga bëgg ci mom ak bëgg ci mom ndax balil insanu ala nafsihi basira motax mu ne waminan nasi amna ci lenn ci nit ñi man ño xamne wala man ko xamne yashtari dana wate lahwal hadith fahum chaahan nak misik beek lambu jeek yépp ci xéetu yu bon yi ñi def yépp duguna ci lutax ñukoy def mu ne luyu dila ngir nañu sanké an sabilillah wal siyonu yalla lutax bi ghayri ilmin tilu duhut xam ak loolu lam leena jural suñ ko xamone bayiko wayatakhidha ñu japp ayay alquran ji husuwan muy luñu jejje japp alquran diko doxodal japp ñoñi alquran diko doxodal leg leg nga gis kilifa gu bax yalla la bëgg diko diglé nga bëgg dara ci mom bëgg am promotion ci mom diko way leg leg sax nga dem ci biir way commencé ne ku bëgg serigne diw yëkëti sa loxo ca kaw gaay foone yëkëti sa loxo moy bëgg ko ñepp yëkëti seen loxo matu ko ka koy wax sax bëggul serigne bi xam nga lim bëgg la ca posu ñu bëgg serigne ba rek kessé waye nak ñepp yëkëti seen loxo rek foone ñang ci mbir ma kon yoyep ay chaahan la kon jël nitu yalla ñu bax ñi di leen way musique ni ñi diko fecc
sa yo doxale nit ku bax doxal nga alquran ndax ñom alquran juy dox lañ ci kaw suuf motax mu ne wayatakhidha ñi japp aya yoya husuwan muy luñ yeji ulaika yoya gay lahum dalna sen kaw azabun mugal mu ngi may baram ak doxal de wa itha tulandem jangefna alay ci mom ayatna suñ ayi wala mu dedd mustakbiran bi mu muy aji reylo ka an lam yasmaaha ba melni degut ko ka an fi uzayd ben daf melni dafa nek ci ñaari nopam ya waqran ak dis ki melni fa bashiru nang ko xamal bi azabin ci mbugal alim may borom ak metital de ndax begle ci luy begal tam musicien yu bari ko ci laaj mu ne a degna aljana amna ci aljana jo xamne kuy begal xale yo ci dug ko lako wax ayna rawi ku solo hadith bi ana sanad bi ana matnu bi yeb ndax man nga ko andi ak buñ newon mem werna amna rawi amna sanad amna matnu la tax yonentou lutax ñi wax lola begal xale yi ci lan begal ci luy begle alquran doyna begal hadith yonentou bi doyna begal qasayid yu mag ñuy liggey mag ñu bax ñi liggey gaay diko way wayu neex doyna begal lu bax li fi nek doyna begal waye nan mom kay aljana ja kuy begal xali motax moy begal xali ku lako wax yoyep ya koy créer rek diko andi te mëno ko andil mëno andi matnu mëno andi sanad mëno andi rawi kon yoy yarna baye xel kon mi ngi melni hasan diouf mi ngi may xamane liñ amone ci waxtu wi jeexna